auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad ibn abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi radwani wa tamkin. mbokk yi salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama jébbalu ak sama cofeel ak mbëggeel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam. ma ñëwaat ab tënk rek bu gàtt ci wàllu tàndarma ak wàllu jëfandiku gi ak yi mën a jariñ. xam naa bu dee xooj tàndarma di ko naan lu baax la, waaye nag mu yem. maanaam booy tëdd nga jël juróom-ñetti tàndarma xooj ko ci kaasu ndox mu fa naan, boo xëyee nga naan ndox mi. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama daana xooj tàndarma di ko naan ci noonu. waxuñ nag nga xooj ko ay fan, maanaam xooj mu fanaan nga xëy naan ko. naka noonu saxaabatul kiraam ña daa ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama daanañ ko xooj ci ndox diir bu gàtt di ko naan. moom nag naan gi ak jëfandiku gi lépp a baax, waaye tàndarma moom rawat na su dee jigéen ñi dañ ko war di jël, surtout bu ñu tolloo diggante. waaye jigéen ju tollu diggante nekk ci weeram yu njëkk, ñaari tàndarma doy na ko bët bu set. ñaari tàndarma yu tooy ba ñett doy na ko bët bu set, maanaam ñetti tàndarma bés bu set. bu demee ba dugg weeram nag, nga xam ne dugg na weeram wi mu war a amee doom, su boobaa mën nay jël juróom-ñaari tàndarma yu tooy bët bu set. bu fekkee moom jigéen nga amewul jabet, juróom-ñaari tàndarma bët bu set. loolu dana waral doom ji du indaale benn maladie wala genn ak ràgg, maanaam benn xeetu tawat du ko indaale. te moom jigéen gi mënees na ko bañ a opéré bu fekkente mi ngi koy jële noonu, dana dem ba am doom te kenn du ko opéré. te jigéen ji door am doom tamit dañ koo war di jox tàndarma, mbaa ñu di ko xooj di ko jox, ndax day tax barawaane jigéen léeg-léeg mu am doom ay wéri di topp ca, ay tànk yu metti wala deret yuy sotti wala yu mel noonu. kon jigéen buy door am doom nañu xooj tàndarma cib kaas lu tolloo 3 waxtu ba juróom-benn waxtu, jox ko mu naan, ñu teela ko 3 fan. loolu day tax genn wéri du ca topp. tàndarma dafay dindi njàqare, dafay dindi tiitaange, dafay dindi jaaxle, dafay dindi stress, dafay dindi naqari deret. usuliyan boroom xam-xam yi biñ ko bëggee leeral ci wàllu lu tax ñu koy doge, mooy dafa nekk loo xam ne direct la, maanaam dafa cosaanu ci meññet boo xam ne sunu borom moo ko sàkk direct. doomu aadama amu ci aw yoon. muy tegtale ci ñami àjjana yi, waaye am xeetu aliyaaf boo xam ne jigéen ni nga xamee ne noonu lay amee yërmaane ci doomam, ndax façon yërmaane boobu ko yàlla bindaale mu di ko yërëm li mu jur, xeet boobu moo am ci tàndarma. moo tax dafay lewetloo nit bu naqaree deret wala muy gaaw a mer wala mu amew tàngoor na koy jëfandikoo, waaye nag bi shaklin muntasim, ci anam gu jaar yoon. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xayrul umuri awsatuha, mbir mu ne la ci gën a yemamaay moo gën. moom nag daana ko jëfandikoo ci 3 tàndarma ba juróom-ñaari tàndarma. sax na ci Sahihul Buxaari yi ak yeneen téere xadiis yi ne ci koy jël juróom-ñaari doom suba teel, yàlla dina ko musal ci ak njabar, musal ko ci kañaan ak xeeti wéradi yooyu nga xam ne bët la, cat wala yu mel noonu. mu door koy ni nag njariñ yi nga xam ne moo ci nekk.
bu dul loolu tamit nit ki buy tëdd mu jël juróom-ñett tàndarma def ko ci kaas du ci ndox ba mu fees, muy góor muy jigéen, surtout jigéen gu toll fenn mën na koo jël noonu bët bu set di ko jël. Loolu dafa bokk ci li koy mën a jox wér gi yaram, surtout day dàq feebar yi nga xam ne ñoo mën a dàpp xol, feebar yi dal ci xol. Day tax tamit nit ki day defar appareil bi nga xam ne nosukaay bi nga xam ne moo yor wàllu reesal, jihaasul hadmi, moom lay defar ba bu lekkee mu rees. Waaye dafay dindi tamit wàllu seere wala romantisme wala xeet yu mel noonu. dafay dimbali potassium bi mu mën a yéeg, dafay dimbali xol bi dawaay boobu muy daw mu mën a nosu tege ci aw yoon di baatare normal, mooy di daw ni mu war a dawee. te itam moom tàndarma lu bari potassium la waaye lu bari magnésium la. bu ko nit kiy jëfandikoo dafay defar ab deru yaramam ak yeneen yu bari, dafay dindi coono ak yeneen yu bari. te lu bari aliyaaf la, day tax butit yi di dox ni mu war a doxe, boo lekkee mu mën a rees. waaw dafay contrôler tamit suukar si ci yaram mi bu fekkee ni kan ko jël ci anam gu jaar yoon, maanaam ci système boo xam ne ëpp diisut. tàndarma dafay yaatal yoon yi nga xam ne moom la deret ji di jaar, seddi du sew yooyu tiwoo yooyu nga xam ne ci la deret ji di traversé, tàndarma daf koy yaatal. waaw ñu bàyyee ko xel, daf koy yaatal. dafay tax tamit xol bi daw boobu muy daw ci antar ñenn ñi 75-80, ñenn ñi 80-85 ba 90 ba 100 mu koy daw te du ko weesu. dafay tax deret ji di am fer, nga xam ne doo manqué fer. waaw deret ji day am fer, glucose bi dafay normal. nit ki day tax mu am énergie, surtout ñi sport ba dañoo sport du ñu jël ñeenti tàndarma door sport. loolu daf leen di dimbali ci loolu. wala ki bëgg a dox 1 kilomètre wala 500 mètres wala lu mën a dox, balaa dox mu lekk ñeenti tàndarma. yooyu yëpp mboolem secteur yaram wi yëpp daf koy yaatal. bu ko nit ki jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo day dox digganteem ak teel a màgget, yooyu yëpp da koy dindi, waaye ne ci anam goo xam ne day yamamaay. moo xam day xooj tàndarma di ko di naan ndox mi, moo xam da koy jël par juróom-ñaari doom suba teel bu dee ko amewul jabet. bu dee jigéen a joo xam daa toll fenn mën na koy jël 2 doom ba 3 bët bu set. bu demee ba dugg weeram mu di ko jël juróom-ñaari doom, wala muy xooj tàndarma di ko naan, xooj juróom-ñetti doomi tàndarma ci ndox bu xëyee naan ndox mi. waaw dafay dindi yenn xeetit mettitu bopp yi. waaw mettitu bopp yi daf koy dindi. dafay dindi tamit yenn xeetu soj yi, yenn xeetu sëqët yi, dafay dindi tooke yi ci yaram. waaw day raxas yoon yi nga xam ne ci la oxygène bi di jaar. waaw rawat nañ ñu doon mag, ñoom dañ ko war di jël. waaw ko war di jël bu baax ndax njariñ yooyu ci nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fonkoon la mook saxaabaam yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmain. bépp secteur bu ne ci yaram rek tàndarma daf koy yaatal. kon lu bari ay njariñ la, lu mat di jël la, ndax lu naturel la, yàlla sàkku ko comme yeneen xeeti garab yi, waaye rawat na tàndarma nag lu bari fer la nag, lu bari magnésium la, lu bari potassium la, ak yeneen xeet yi nga xam ne yépp dafay jariñ yaram, di ay mbell yoo xam ne yaram da koy soxla. mu bind ko saxal ko ci kaw suuf si muy ñor naturellement ci cosaan, ci lu dul dara. amul nag benn effet secondaire. moom mooy garab boo xam ne du tuxal ay microbe, tàndarma du jël microbe. waaw moo tax mu nekk garab gu baax. waaw du tuxal li ñu tudd ay jaraachim, déedéet. waaw moo tax lu baax la ci jëfandiku, lu mën a dolli yaram la, dana dox diggante nit ki ak xiif. moo tax ñiiri si mën nañ koy jël, ndax boo ci xasee lekk 4 doom mboolem li yaram wi aajowo woon daanaka dana ci am lu nekk 4% daanaka, ba tax mën ngaa bañ a xiif. kon lu baax la. sayyidatuna Maryama alayhi salaam keroog ba mu nekkee ca bëgg a tiit, nekk ci njàqare la, sunu Boroom dana ko bul tiir bul jàq. waaw wa huzzi ilayki bi jiz'in naxla tusaqit alayka rutban janiyya
fa kulli wasri bi wa xari aynan saxal garabu tànn nag lekkal ci tàndarma ji mu dox sa digganteeg tiit ak jàq bul tiit bul jàq daat koy digal mu lekk ca tàndarma ja njàqaral ak tiitaange lépp dañ moo tax ci gëstu yu mujj yi ci wàllu science gis nañu loolu ci gëstu yu mujj yi ci wàllu science tàndarma am na ab xeet boo xam ne mooy tax bu ko nit ki lekk bu fekkee dafa naqari deret comme gaaw a mer ak xeet yooyu muy deñ day indi ak lewet xeet bi mu ci am mooy bi jigéen am ci xeetu yërmaane bi muy yërëm li mu jur noonu la mel moo tax yu baree ci nekk ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di dellu di yeesal sunu taalu bi ak sunu cofeel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaan wa tamkin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu